Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. dal leen ak jàmm sunu mbokku internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Sénégal web TV sénégalweb.net di leen wax wéy di leen di abonné ngir ngeen di am xibaar yi en temps réel la ñëw ci mbirum Ousmane Sonko ak ginnaaw bi nga xam ne daan nañ ko ñaari ati kaso ci mbir moom nga xam ne doxoon na ci diggam ak Adji Sarr muy affaire de Sweet Beauté ginnaaw bi ni ko daan nekk léegi ca weerum juin benn fanu juin ñaari fanu juin moom Ousmane Sonko boobaak léegi nag kenn mënu koo teg bi mënut a génn fi nga xam ne moom mooy këram mënut a def benn activité ngir loolee nag ñu taxoon ñu daal di barricade këram ga loolee nag jur coow ci réewum Sénégal la moom Ousmane Sonko ñi nga xam ne ñoom ñoo ay jegeñaayam kenn mënu am accès ci moom ñi nga xam ne moom la bokkal coalition bi di Yewwi Askan Wi mënuñu ko gis benn yoon waaye sax ay avocat mënuñu ko gis waaye ñi nga xam ne li nga xam ne moom lay dundee am na problème ngir dugg gis Ousmane Sonko loolu nag daal di naqari partisan yu Pastef ak ay sympathisants waaye ñi mu bokkal coalition tey jii nag ci 25 juin bi ñu ne nag dañuy def joxu ñaxtu dem ba ci foofu cité kër góor gi dem dindi li nga xam ne moom la fa police def ngir Ousmane Sonko am liberté boppam di mën di génn ay mbokkam di ko mën di gis loolu nag moo waral ñi nga xam ne ñoom sympathisants yi ak jeunesse bu Sénégal daan ne dañuy dem dox joxu ñaxtu dem ci kër cité kër góor yi dindi police boobu nga xam ne état bu Sénégal def na ko Ousmane Sonko dugal ko résidence surveillée te xam ne jaarul yoon na loolu moo waral Yewwi Askan Wi ak li nga xam ne moom mooy jeunesse bu Pastef daal di joxu ñaxtu dem ci kër Ousmane Sonko bi nekk cité kër góor gi ngir ñaxtu mbir moom. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.